أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطف بالنظر تأتي لنا بالزفر أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaanal yàlla subhanahu wa taala yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek ñu ñëwaat si Al Khalifa TV di ñaan mbokk yi rek ñu gën a abonné si chaîne bi su ko defee rek ñu ñëwaat si xadis yu am solo yi ñu nekkoon rek tey moom ñu bëgg a ñëw si xadis abi saïd saadi ibnu malik ibnu sina al xudri si leen bëgg a ñëw si benn waay boo xamante ne waa ji moom masul def lu baax man leen wax ne masul def lu baax liggéey moo nekkoon lan mooy agressé rek moo nekkoon métier waaw moom ku mu fekk rek dalay rey agressé la nangu li nga yor moom loolu moo nekkoon métier mi rey di compter di rey di compter di rey di compter ba rey 99 bakken waa ji waaye nag comme te yàlla moomam jaamam te yàlla wax ne yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha waaye yàlla tamit moo wax ne tamit képp ko rey benn bakken rek sa fay sa wàccuwaay mooy safara waaye dem moom tamit moo ñëw ne yaa ayyuhal lazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha waaw mu ne yaa ayyuhal lazina amanu ay yéen ñi gëm yàlla mu ne tuub leen tuubu ilallahi tuub leen jëm si yàlla tawbatan nasuha tuub bu sell kon tuub si sellee rek loo mën a def si ay ñaawteef loo mën a def si ay baakaar yàlla subhanahu wa taala dalay jéggal waaye nag bu si delluwaat nag waaye tuub nag mbokk yi nit ki bu mu dem di def ay baakaar di def ay baakaar ba naagu si la nga xamante ne mooy ay baakaaram nit mënul dem ba naagu say baakaar ba ne yow soo tubee yàlla du la nangul déedéet yàlla loo man ci baakaar lu mu bëri lu mu bëri demee ba fees moon asamaan ba suuf sax lu mu bëri tuubal rek na tuub sell rek na jëm si yàlla soo ko defee rek yàlla subhanahu wa taala dina la jégal waaye waa ji moom dafa dem di agressé di rey ba rey 99 personnes waaye demee ba meesaan rek yàlla dugal si xolam rek mu xaw a tiit jégi-jégi ne dafa bëgg a tuub bi mu bëggee tuub nag mu dem laaj benn ku ëpp xam-xam si suuf si ñu wax njabal ko benn raahib mu dem si moom laaj ko nekk am na benn waay boo xamante ne dafa rey 99 personnes waaye nag moom nag dafa bëgg a tuub ndax su tuubee yàlla dina ko jégal waa ji nekk déedéet parce que kooku jaamukatu yàlla la woon jaamukatu yàlla bu sell la woon waaye nag xam-xamam desoon na waaye jaamukatu yàlla bu sell la waaye bu mu demee si moom ne mokk ko waa ji nekk déedéet mu ne comme te safara laa jëm rek baa ma rey ko benn yoon rek muy téeméer ma ànd ak moom su ma dee dama dem safara rek comme te safara laa jëm sa waa ji ne nekk déedéet mu rendi waa ji mu doon téeméer waaye nag dem ba benn instant rek yàlla dugalaat si xolam mu xaw a tiitaat tamit mu dem ba instant rek waru jégalu waat waru tuub waaye mu jégi-jégi laajte waat nag ñu tettal ko benn borom xam-xam bi nga ko tettalee benn borom xam-xam mu ñëw nekk daa am benn waay bu rey téeméeri personne waaye nag dafa bëgg a tuub est-ce que tuuba yàlla dina ko jégal mu nekk waaw yàlla dina la jégal de parce que mu nekk dama rey 99 personnes ma ñëw si benn waay wax ko waa ji ne ma yàlla du la jégal ma rey ko mi centième waaye ma dema bi jëmbi jamono rek sama xel yi daat ma mu ñëwaat si yow nag ndax su ma tuubee waa ji rey na téeméeri personne ndax su tuubee yàlla dina ko jégal mu nekk waaw yàlla dina ko jégal kañ kon su ko defee nag mbokk yi si xadis boobu la ñuy ñëw insha allahu xadis bi nag waxoon nañ ko ne abi saïdul saadi ibnu malik ibnu sinaani alxudriyi radiallahu anhu mu ne anna nabiyallah sallallahu alayhi wa sallam qaala mu ne kaana fii man kaana qablakum rajulun qatala 99 nafsan mu ne nekkoon na si jamono yu njëkk yi waaye nag waxul ban jamono la waxul ne jamono yonte yàlla Muusa la waxul ne jamono yonte yàlla Isa la waxul ne jamono yonte yàlla Yuusuf wala yonte yàlla Ismaayil déedéet moom waxul ban jamono la waaye yéen sallallahu alayhi wasallam nee na nekkoon na rek waaw si jamono yu njëkk yi mu ne nag benn waay boo xamante ne
mu ne qatala tis'atan wa tis'ina nafsan mu ne koo xamante ne dafa rey 99 bakken. waaye nag bi mu demee ba jëmbi jamono rek waaye nag fa saala ala alami ahlil ardi mu ne mu dem laajte ku ëpp xam-xam si kaw suuf. waaye bu mu laajtee loolu nag fa dulla ala rahib fa ataahu mu daal di laajte ñu tettal ko benn rahib. ab rahib mooy ka nga xamante ne ku sell la kooku day tëju di jaamu yàlla rek. bi nga tettalee si kooku fa ataahu mu dikkal ko fa qaala mu ne ko innahu qatala tis'atan wa tis'ina nafsan mu ne dafa am koo xamante ne dafa rey 99 bakken. mu ne fa hal lahu tawba mu ne ndax kooku dina ko ñeel tuub fa qaala mu ne ko laa déedéet kooku ñeel ko tuub de parce que yàlla nee na képp koo xamante ne rey na benn bakken rek soo dee safara nga jëm. mu ne nag fa xatalahu mu daal di koy rey fa kammala bihi mia mu daal di matal la nga xamante ne mooy téeméeru bakken. waaye waa ji dem ba jëmmi jamono rek xolam li war ko rek mu dem ne day jégaluwaat. waaye nag su ma saala an alamil ahlil ardi mu dem laajte kam moo ëpp xam-xam si kaw suuf. waaye bi mu laajtee loolu nag ñu ne fa dulla ala rajulin aalimin fa qaala ñu tettal ko benn waay boo xamante ne bu am xam-xam. fa qaala mu daal di koy wax ne ko innahu naka moom qatala mi'ata nafsan naka kooku dafa rey téeméeri bakken. mu ne fa hal lahu min tawba mu ne ndax kooku ñeel la ko tuub. mu ko waxee loolu rek fa qaala mu ne ko naam waaw ñeel la tuub kañ. mu ne waman yaxuulu baynahu wa baynal tawba mu ne kam moo mën a dox sa diggante ak sa diggantey tuub. waaye bi mu ko waxee loolu nag mu ne ko intaliq ila ardi kaza wa kaza mu ne ko demal si suuf kaza wa kaza. parce que xam nga lu tax parce que suuf bi mu nekkoon suuf boobu dafa def ay ñaawteef yu bëri turu fa ay deret rey fa ay nit rey fa téeméeri personne. kon moo tax nit ki soo nekkee si benn koñ di ko def ay ñaawteef di fa ñaaloo wala di fa def naka sudul noonu di agressé wala di def naka sudul noonu na jékki-jékki dem ba yëg na ne yow sa ñaawteef bëri na wala nekkoon foofu di fa naan sàngara def lépp na bëgg a tuub. soo manee jóge suuf koñ boobu demaat si dëkki beneen koñ tuub bu sell àndax waa koñ boobu di jaamu yàlla. foo xamante ne koñ boobu ay koñ ñoo xamante ne wër na la koñ bi jege na jàkk wala koñ boobu bëgg nañ jaamu yàlla na ànd ak ñoom su boobaa tub boobu yàlla dina la nangul. moo tax nit ki il faut muy bàyyi xel loolu. soo demee ba dem bu bëgg a tuub rek soo mënee génne koñ bi na nekkoon dama beneen wala génne dëkk bi nekkoon dama beneen dëkk sax nga génne Dakar dem beneen dëkk boo xamante ne wër na la fii soo demee dina mën a jaamu yàlla na dem fa tamit lu am solo la. moo tax mu nekk intali ilal addi kaza wa kaza mu nekk fa inna biha mu nekk fa inna biha unaasan yabuduuna allaha taala mu nekk demal si dëkk kaza wa kaza foofu nag dëkk la boo xamante ne am na ay nit yoo xamante ne mu ne jaamukatu yàlla leen mu ne fa abudillaha maahum mu ne demal na ànd ak ñoom di jaamu yàlla. mu ne wala tarji ilal ardika fa innaha ardu shuu mu nekk bul dellu mukk wala tarji bul dellu mukk suuf bi nga xamante ne suuf boobu na jóge woon parce que suuf boobu baaxul. parce que suuf bu mu nekkoon suuf boobu nekkul ay jaamukatu yàlla nekk fa woon wala su fa amee bëriwul moo nekk nag bul delluwaat suuf bi nga jóge woon suuf bi fi ngay jëm ni demal foofu na sax fa di jaamu yàlla subhanahu wa taala. waaye nag fantalaqa hatta iza nasafa tariqa fa ataahu l mawtu waaye waa ji bi muy dem ba egg si digg yoon bi rek dogal fekk foofu dogal yàlla mu nekk nag fa ataahul mawta dee daal di koy def si diggante yoon bi rek. waaw waa ji bi muy dem si dëkk bi nga xamante ne mooy dëkk bu sell boobu dëkk boobu nga xamante ne ay jaamukatu yàlla rek fa nekk. waa ji bi muy dem si dëkk boobu rek bi mu ba egg si diggu dëkk bi rek ba waa ji egg si dëkk bi rek si moitié bi rek fi mu jógee ak dëkk boobu rek si diggante bi rek bi mu ba yegg foofu rek malaaka mawti ñëw jël ko. waaye moom nag yéen woon na tuub rek innamal a'mal binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa yéenam yëpp mooy lan mooy bëggoon na tuub yéene woon na pour dem tuubi ji moo tax yéen lu am solo la mbokk yi lu am solo la. waaye nag bi mu demee ba foofu mu faatu nag
faxtasamat fiihi malaikatu rahma wa malaikatul azab malaayka yërmande ñëw ak malaayka mbugal bi ñëw di ko xëccoo malaayka yërmande ñëw ne àjjana lay jëm malaayka mbugal ñëw ne kii de safara la jëm ñu koy xëccoo rek kii naan safara la jëm kii naan àjjana la jëm ku nekk nanguwul bàyyi moroomam kii ne da koy yóbbu àjjana kii ne da koy yóbbu safara waaw ñu commencé kii ne ko yéene mooy demoon na pour tuubi ji kee tamit ne ko masul def lu baax wala buy lii sa tuubul sax jotul tuub ñuy ñëw nekk di ko xëccoo rek ñaari malaaka yi di ko xëccoo waaye bi ko malaaka yërmande ñëwee di xëccoo ak malaaka nga xamante ne mooy malaaka bii di mbugal mu ne nekk si boobu rek mu ne fa qaalat malaikatu rahma malaaka yërmande ne ko mu ne jaa taiban muqbilan bi qalbihi ilallahi taala mu ne dikkal na ko ab tuub mu ne dikkal na ko mu dem di tuub jublu ka nga xamante ne mooy yàlla subhanahu wa taala pour dem pour tuub ji waaye nag wa qaalat malaikatul azab malaaka bii nga xamante ne mooy malaaka bii di mbugal mu ne ko innahu lam yamal xayran qat mu ne kooku de innahu naka moom lam yamal masul def xayran yiw qat masul def yiw kon de safara lay jëm kii nekk moom àjjana lay jëm parce que dikkal na demoon na jublu xolam pour dem pour tuub kii nekk déedéet kii masul def jëf ju baax safara la jëm waaye bi nekk di xëccoo rek fa ataahum mu dikkal leen malaa'ikum fi suuratin aadamiyin mu dikkal leen bala benn malaaka boo xamante ne jëmmu nit la yor waaw yàlla yebal benn malaaka moom ne mu yor jëmmu nit bi mu ñëwee nag fa jaaluhu baynahum ay xaqaman mu daldi leen àtte ñoom seen diggante ñoom ñaar fa qaala mu ne leen mu ne qiisu ma baynal ardayni mu ne natt leen diggante ñaari dëkk yi dëkk bi mu jóge pour dem tuubi ji fi mu ak dëkk bi nga xamante ne fi mu yem ak dëkk bi nga xamante ne foofu la doon jublu fa moo gën a jege mu ne ilaa ayatuhuma kaana adna fan la gën a jege fa huwa lahu mu ñeel ko mu ne bu dee nag dëkk bi mu gën a jege mooy dëkk bi mu doon jëm pour tuub su boobaa malaaka yërmande jël ko yóbbu ko àjjana bu dee nag dëkk bi mu gën a fi mu gën a jege mooy dëkk bi mu jóge woon boobaa malaaka bi yor mbugal jël ko yóbbu ko safara waaye nag fa qaashu fa wajaduuhu adna ila al ardi allati araada waaye nag bi ñu nattee nag ñu gis ne moom fi mu gën a jege mooy dëkk bi nga xamante ni ilal ardi allati araada dëkk bi mu namboon pour dem tuubi dëkk boobu la gën a jege bi loolu amee rek mu ne fa qabadathu malaikatu rahma malaayka yërmande jël ko rek daal di koy yóbbu ngëpp ko daal di koy jël di yóbbu pour àjjana parce que lu tax dëkk bi mu doon jublu pour dem tuubi dëkk jooju la gën a jege waaye nag am na beneen riwaaya fii saxiix mu ne fa kaane ilal qaryatil saalihal aqrabu minha bi shibri mu ne dëkk bi nga xamante ne mooy dëkk bu baax boobu doon jublu moom pour dem mu ne dëkk boobu moo ko ëppee mu ne moo gën a jege si dëkk beneen dëkk bi mooy lan shibru mooy si tolluwaay loxo mu ne fa ju ila min ahliha ñu boole ko si gaa yu baax yooyu waaye am na ñu ne nag fa awha llahu taala ila haadihi an tabaadi ila haadihi an taqarrabi fa qaala mu ne qiisu ma baynahuma fa wajaduuhu ila haadihi aqraba bi shibri fa gufira lahu moom yàlla subhanahu wa taala am ñu ne yàlla dafa waxyu ka nga xamante ne mooy ila haadihi an taba mu ne dëkk bi nga xamante ne mooy dëkk bi mu gënoon jege pour tuub mu nekk beneen dëkk bi mu nekk mu sori beneen dëkk bi nag moom la jógee mu yàlla ki digal pour mu sori beneen dëkk bi ne jublu bu mu jubloo woon pour tuub mu nekk mu jege si waaw moom yàlla subhanahu wa taala waaye biñ nattee nag malaaka yi biñ nattee ñu xam ne dëkk boobu moom mu rawee ko chibre si boobaa si loolu rek si rek yàlla subhanahu wa taala jégal moo tax yàlla ku mu bëgg a jégal rek dina def sa xol yërmande pour ne mën a tuub kon mbokk yi liñ mën a jëlee si xadis mooy lan mooy nit ki bu mu naagu si ay baakaar
lu baakaaram bëri bul naagu si ay baakaar waaw sa baakaar lu mu bëri bul naagu parce que lu tax yàlla subhanahu wa taala moom bëri na yërmande soo tuubee rek mu jégal la kon su ko defee xadis boobu leen indi woon mbokk yi di ko yëwalante